ثم إن كاتب هذه الحروف topp naka aji bind yi lay araf amara digal na kulla man képp koo xam ne nadara xool na fi haadul xatti ci mini mbind min aqaaribihi ci ay jegeñaaleem wa talaamidatihi ak ay dongoom bi ikraami xaamilihi ci teral aji yore mbind mi wal ihsaani ak rafetal ga ilayhi jëm ci moom qadra taaqatihim kem seen kàttan maxal iqaani ànd wóolu ga bi annahu ci naka moom minal muqarrabiina bokk na ci ñañu jegeñal wasmuhu turam nag al bashir ibnu abdillah al alfaxiyu wa anna kulla man ak naka képp koo xam ne faxala def na daalika loolu fa ajruhu ab yoolam alallahi yàllaa ko warlu wallahu yàlla wakiil kuñ wakiil la xalaamaa ci li nga xam ne naqul dana na ko wax naqulu wa yow mu sabuti bi sub gaawu ba ëllësi bi nga xam ne kutiba bindeef na fii ci moom haadal xabtu mi la mbind aaxiru tawajjuhil a'daa yi mooy mujjug dëgmalug noon ya al arbaxat yi di yent ilaa kaatibi haadihil xoroofi jëm ci aji bind yi lay araf bi shay'in ci dara maalum man di doon abadan faw lii mu bind nii dafa am naar ba mu ko joxoon mu ne nag ku bokk ci samay mbokk mbaa ci samay taalibe bu gisee mbind mii digal naa ko mu teral ki yore mbind mi te tudd al bashir ibnu abdillah al alfaxiyu samay mbokk ak samay taalibe ku ci gis jëmm ji yore mbind mi na ko teral defal ko lu baax kem kàttanam te mu wóor ko ne kat moom moomu ku sore la ci man daa bokk ci ñi nga xam ne dañoo sori ci man lool kon nag digal naa sama mbokk mu ko gis mbaa sama taalibe bu ko gis mu teral ko te defal ko lu baax kem kàttanam te mu wóor ko ne yàlla moo warlu ak payam te li may wax yàlla seere na ko mu ne itam bisub gaawu bi nga xam ne ci laa bind mbind mii ci la ma ñeenti noon yi di mujj dëgmale noon yi mu tuddoon muy an nafsu ad dunya a sheytaan al hawa nee na bisub gaawu bii lañ may mujj dëgmalati ci bëgg maa teg dara loo xam ne lu ñuy moytu la tey ci mujj bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi waxda wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya baada amma baadu fa alaykum assalaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuh fa ataani dikkal na ma xattuka sa mbind ma allazi ma nga xam ne sa'alta laaj nga fii ci moom asiya ay yëf shatta yi di way teqalikoo maanaam mbir yu wuute amal jawaabu daal tontu la fii su'aalika ci sa laaj an aqiqati dunya walis dëgg àdduna fa dunya àdduna ibaaratun aw waxin la wala aw firiwin la xamma walis la nga xam ne bayna samaay nekk diggante asamaan wal ardi ak suuf si fa man ahabba ku sopp shay'an dara fii maa ci la nga xam ne bayna samaay nekk diggante asamaan wal ardi ak suuf si li xëyri wajihillaahi ngir lu dul jëmmi yàlla ja taxaalal karim fa xadd ahabba kon sopp na adduniya adduna wa man ahabba ku sopp shay'an dara fii maa ci la nga xam ne baynahuma nekk li seen diggante li wajihillaahi ngir jëmmi yàlla taala al karim faqad ahabba kon sopp na allah yàlla sëñ bi daa bind bismillahi rahmaani rahim teg ci sant yàlla julli ci yonante bi daal di delloo nuyoo ka ko bindoon di ko laaj teg ci ne ko nag
jot naa ci sa mbind mi nga xam ne da nga caa laaj ay mbir yu wuute bi nga njëkk a laaj nag muy lan mooy dëgg-dëgg àdduna bi ne àdduna luñ ci jublu àdduna mooy li nekk diggante suuf si nga nekk ak asamaan si nga xam ne moo tiim àdduna gën laa jege diggante suuf si ak asamaan si ngay seen mooy àdduna loo ci bëgg te yàlla taxut kon àdduna nga bëgg loo ci bëgg nag te yàlla tax kon yàlla nga bëgg wa amma su'aluka dal sax laaj xamma wës la nga xam ne yoxorju dana génne yoxoriju xubba dunya sopp àdduna minal qalbi ca xol ba fa iradatu wajhillahi mooy namm jëm yàlla ja taxaalal karim fi kulli shay'in ci mépp mbir mu ne ko da nga caa tegoon laaj lu ñu def ba mucc ci sopp àdduna ku bëgg àddina nekk ci xolam mu bëgg nag lu ko génne lu muy def mu ne ko mooy day fexe ba mbir mu ne mu namm ca jëm yàllay kese bu dee farlu ci di jéema namm jëm yàllay kese ci mbir mu ne nga xam ne moom daal dana jéem mbir mu ne yàllay kese la cay namm yàlla rek la cay seet yàlla rek la cay ngéejoo am ngërëmam ku def loolu day yàlla génne ci xolam bëgg àdduna wa amma su'aluka ndaal sag laaj xamma walis la nga xam ne yuddu xilu dana dugal fil qalbi ci xol bi xubba rasulillahi sopp yonent bi yàlla ba sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa barak wa xubba saalihiina ak sopp way baax ña fa bughdu a'daa illahi mooy bañ noonu yàlla yi taala sirran ci lu nëbbu wa ala niyatan ak ci lu feeñ fa man abghada ku bañ a'daa allahi noonu yàlla yi taala adxala dugal allahu yàlla tabaraka wa taala xubba rasulillahi sopp yonante yàlla bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak wa xubba xibaadihi ak sopp jaamam ña as-saalihiina ña di way baax fi qalbihi ci xolam mu ne ko da nga caa tegoon laaj lan mooy dugal sopp yonante bi gaa yu baax yi ci xolum nit bu bëggee yàlla def ci xolam sopp yonante bi ak sopp gaa yu baax yi nu muy def loolu nga laajoon mu ne ko nag mooy da ngay bañ mboolem noonu yàlla yi ci biir ak ci biti ku bañ mboolem noonu yàlla yi yàlla def ci xolam sopp yonante bi ak sopp gaa yu baax yi moom sëriñ bi ci boppam sax waxal na ci muqaddamatul amdaax ne qilaa'u dawil ishraaki lii xaada kullama rajawtu bañ ak bañanteeg noonu yàlla yi te mooy ñi koy bokkaaleel ci la ma yàlla maye lépp lu ma doon yaakaar aka xemam aka ngéejoo noonu yàlla yi mooy ñi koy weddee kay bokkaaleel mu ne ko nag ku bañ ñooñu rek kon yàlla dugal ci xolam sopp yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak sopp itam gaa yu baax yi wa amma su'aluka ndaal sag laaj xamma waris analan yoojibu dana waral sixatal qalbi wéru xol wa sixatal jasadi ak wéru yaram fa man laa sama ku taqoo mujaalasatal aarifiina toogaaleeg way xam ña billaahi ci yàlla taala alwaasiliina ña di way àgg almuusiliina ña di way àggale laxoo jëm ci moom yàlla subhaanahu wa taala saxa kon wér qalbuhu xolam wa shufiyate saafaraaf ko min maradil aybi ci tawati ayub wa man laa sama ku taqoo aljooxa xiif ba almutawassita bay aji digg doomu bi an laa yudd xila ci mu bañ a dugal taxaaman ñam
xalaa taxaamin ci aw ñam saxa kun wér jismuhu yaramam mu ne ko da nga caa teg laaj lan mooy maye yorug xol ak yorug yaram luy maye xol bu set wecc ak yaram wér céng mu ne ko luy maye xol bu set bu sell moom mooy di toogaaleeg nit yàlla yi nga xam ne dañoo àgg ci yàlla te di ca àggale ñu àgg te mën a àggale ñeneen kuy toogaale ñoom rek daal di amee xol bu set xol bu taqul dara ci lu yàlla bëggut lay maye nag yorug yaram mooy fexe ba bañ a dugal ñam ci ñam mooy bala nga lekk xiif te boo lekkee lu yam rek daal di bàyyi te nag bañ caa tegaat dara ba loola rees ba nga xam ne daal ñam nekkatul ca biir ba mu ne ko ku sax ci noonu daal di am yorug yaram wa amma kasratu duyooni daal barik bor ya wa qillatul maali ak néewug alal ga fa man laasama ku taqoo tilaawata suuratil waaqiyati jàng saaru waaqiya fii kulli laylatin ci képp guddi maxa sidxi ànd akuk dëggal wa ixlaas akuk sellal xudiyat kon fajeef du yoonuhu ay borom wa kasrate bari maaluhu alalam mu ne ko dangaa laaj ku bari ay bor néew wërsëg nu muy def ba tàggoo ki bor te bari wërsëg nekk loolu mooy da ngay def guddi gu ne nga jàng saaru waaqiya te boo koy jàng sa xol wóolu ne saaru waaqiya wi ngay jàng yàlla mën na la ci may li nga bëgg muy wërsëg wu yaatoo yaatu ak teqalikoo ki bor da ngay boole dëggu ak sellal maanaam bu ne rek dégg naa ne jàng saaru waaqiya guddi gu ne day maye wërsëg day tax nga tàggoo ki bor nga ne naa seet ba xam ndax dëgg la am déet da ngay gëm ne lu am la di ko def nag rafet ci njort kon yàlla daal lay may alal ju bare bari nga tàggoo ki bor wa amma duhaa yi daal samak ñaan la ka ñeel la aw intaa yi wala samak jox la ka ñeel la maalan alal kasiiran ju di aji bari faqad aataytuka jox naa la suuratal waaqiha mu ne ko danga ne naa la ñaanal mbaa boog ma may la alal ju bare bari mu ne ko loolu nag saar waaqiha wi mu la jox te wax la nga saxoo ko guddi gu ne doy na sëkk jàppal ci loolu wa amma duhaaw daal ñaan nga faqad daxawtu ñaan naa allah yàlla tabaraka wa taala la ka ñeel la qabla an fàttali waxoo ci njëkk di ko sàkku min ni ci man ayyuhal axu yow mbokk mi al muhibbu mi aji sopp mu ne ko li nga ne nag ma ñaanal la ne la wóor ne laata ngay sàkku ci man ma ñaanal la fekk na ma ñaanal la ba noppi yow mi nga xam ne da ngay sama mbokk te di ku ma sopp wa haadihi ajwi batu yi lay tontu man qulatu lu ñu toxale la min rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak bi alihi wa sahbi bi wasitati xadimihi ci diggaleb liggéeykatam bii teg ci subhaana rabbika ba ci walhamdulillahi rabbil alamin li sëñ bi daane la mooy tontu yi ma la tontu kat mi ngi bàyyi ko ci yonante bi jaar ci man mii ma jot li ko rek du sama waxi bopp daa bàyyi ko ci yonante bi rek man mii ab liggéeykatam di jëwriñam ma jot li ko qaala alcheikhu alqadim alayhi ridwanul baaqi alqadim fa kullu insaan képp nit maxahu ànd naag moom isnaani yaar wala nga ne ñaar ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar malakun mooy malaaka wastaani aji ñaareel ji shaytaanun mooy shaytaane wal malaku malaaka ma laysa lahu di ko ñeel himmatun yitte illaa katbu amaalihi ndare bind ay jëfam wa shaytaanu seytaane sa laysa lahu di ko ñeel himmatun yitte illaa ifsaadu amaalihi
ndare yàq ay jëfam wal insaanu te nit ka naimun aji saxoo nelaw la baynahuma seen diggante qaala allahu tabaraka wa taala wa inna alaykum naka nekk na ci yéen la xaafidina way wattu kiraaman malaaka yu tedd kaatibiina ñu di way bind wa qaala allahu tabaraka wa taala inna shaytaana naka saytaane xaduwun noon la lakum ñeel leen fattaxiduuhu jàppe leen ko xaduwan ab noon law lam yabqa doonte desut mina xumuri ca dund ga illaa yow mu ndare ab bis waahidun bu di benn fattu buta te nga tuub ilayhi jëm ci yàlla tawbatan tuub nasuuxan gu di ab sellaa kon la saluxa kon yiw alxumuru dund ga kulluhoo léppam wasalaam li sëñ bi nee na woon nit day yàlla boromam da ko booleeg ñaar malaaka ak saytaane malaaka moo xam ne yitteem jëpp mooy rek bind jëfi doomi aadama ji te kon yaari malaaka la raqib ak xatiit ñooy bind mboolem lu ab jaam jëf ñaaral ba mooy yàlla booleeg nit saytaane mi nga xam ne amul jenn yitte ju may yàq jëfi doomi aadama saytaane moom mooy noonu nit bi nga xam ne amul jenn yitte ju may yàq rek jëfi doomi aadama yi mu ne nit nag bu yeewu woon dana bàyyi xel ñaar ñii fu mu toll mu ne waaye li ëpp ci doomi aadama yi dañoo mel ne ku saxoo nelaw rek duñu bàyyi xel yaar yi nga xam ne moom la leen seen borom booleel mu ne bi suñu borom ne wa inna alaykum la xaafizin kiraaman kaatibin mooy tegtalu malaaka yi yàlla booleeg nit inna sheytaana lakum aduwun fattaxidu xaduwa mooy wane ne seytaane ci dëgg-dëgg mooy noonub nit te nit war na koo bàyyi xel fu mu toll xam ne moo di ab noonam mu ne nag yàlla daa baax lool ba nit lu mu sàggan sàggan su demoon ba ak dundam des benn fan dong mu tuub ca dellu ci yàlla tuub gu sell sell day mel dundam googee lépp aw yiw la lépp barke la lépp tawfiq la nga xam ne kon nit li fa muy dund rek bu ko yàlla baaxee dara rawagu ko ndax bu tuubee tuub gu sell rek dellu ci boroomam day mel dabu na la ko rawoon lépp lépp xayru taxaami ngën ji ñam wa lil muridi ñeel taalibe ba as-saaliki ba aji soobu dawaamu dikri dil jalaali mooy saxoo tudd borom màgg ga almaliki ka di aji moom wa xayru saadihi ngën ji yóbbalam at tuqaa mooy ragal yàlla wal faqru akuk aajowoo li man jëm ci yàlla mi nga xam ne lëxoo ñeel na ko al amru mbir ma qablu ca bu jëkk wa baax du ak ci gannaaw ba amma silaaxuhoo ndaal ngànnaayam foqul waxal ne sayfu waraxin mooy joosi yi sàmm yakoonu coj dana nekk bi ci moom xaatixan di aj dog xabla tamahin buumuk xemmem loolu yetti way la way mu jëkk yu dane ab taalibe bu tegu ci yoon wi ne daa bëgg a dem ci boroomam ñam wa gën ci moom mu di ko saxoo saa yu ne mooy saxoo tudd yàlla kon saxoo tudd yàlla mooy ngën ji ñamu taalibe bu nam boroomam ku jëm ci yàlla itam noonu yóbbal ba gën ci moom mooy taqoo ragal yàlla ak taqoo aajowoo jëm ci boroomam fu mu toll di ragal boroomam di lorooka toroxlu jëm ci moom di ñaan mu xeetli ko yooyu yaar ñooy ngën ji yóbbalu taalibe bu jëm ci yàlla boroomam ngànnaayam dëgg-dëgg nag
mooy li ñuy wax ak sàmm al waraw bi firig sàmm dañ ko daan wax moytu yu lënt yi ndax bañ a jàll ci lu araam ndax kuy jege lu lënt rek boo tuut lee mu jàll ca lu araam waaye daa mel ni alwaraxu fii ni mu ko fi indee moom mooy jaam bi génn ci xolam xemmem mbaa yaakaar dara lu bokkut ak yàlla nga xam ne naagu na ci lépp lu bokkut ak yàlla yaakaar nag yàlla kese ak xemmemam ak wóotoom lépp jëm ci yàlla kon li mu ne mooy sayfu warahin jaas ji sàmm mooy rek taalibe bi bañ a yank bañ a bàyyi xel ci wàllu xemam ak yaakaar lu may rek yàlla boroomam xam ne lépp ci moom la nekk lépp moo ko yore te moo koy joxe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم يوبور بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا القائل مي اج وخني فليقل ني وخ خيرا او يو يا من يوم nga xamne aw xayta wax yu nga ilahi jëm ci mom wafhalul khayra wafhalu def leen al khayra yiwa muhammadin wa alihi wa sahbi wa asim tel nga musal bi jaahi ci darajaam alayhi salatu wassalam bi alihi wa sahbi aqwalana sunu wax wa af'alana ak sunuy jëf wa ghayraha ak lu ñoom min ghayril khayri ci lu aw yiw amin ya rabbal alamin suñu da tambalé musu seytaan lim koy bari la tambalé lool tek ci bismillahir rahmanir rahim tek julli ci yonante bi delu ya salat nak waxante ak boromam ne ko ci aqi ci jëm ju tedd ji ma ngi ñaan nga dolli teranga ak jam ak barke sunu sang bi di sunu kilifa bi nga xamne mo waxon ne fal yaqul khayran man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yaqul khayran jojje ne señ bi wax yaw itam nak ne nga wax yu ko ci alquran ne ko wafalul khayra la'allakum tuflihun boy di ngay bëgg jang ya ngay ñëk jot señ bi ko teunké fal yaqul khayran ba araf yoy jexé mu tekki nak wafalul khayra mu ne nag yàlla seeranti bi nga xam ne moo ne woon fal yaqul xayran nga wax yu ko ci alquran wafalul xayra yonante boobu maa ngi ñaan nga saxoo ko dolli teraanga jàmm ak barke mook mboolem ñoñom ak ay saxaabaam te may nu ci dara jaam musal sunuy wax ak sunuy jëf ak sunu lépp rek ci lépp lu dul yiw may nu ci dara jaam sunuy wax mucc ci lépp lu dul yiw sunuy jëf mucc ci lépp lu dul yiw sunu lépp sax mucc ci lépp lu dul yiw amin ya rabbal alamin bayt yaa ngi nii fawsun texe ya doomu kuk day sax wal muna ak mébét wal farahu ak mbégte liman ñeel na ka nga xam ne yafrahu dina bég bi ilmin ci xam-xam wa bi sa'in ak ci jëf ji yiw mu ne ku yàlla baaxe sa mbégte nekk rek ci xam-xam bu am njariñ ak jëf ji yiw ku yàlla baaxe mbégte mépp mi ngi nekk rek ci xam lu baax ak def lu baax ku yàlla may lool na ko wóor ne yàlla da koy saxalal texe ak mbégte ak am la mu bëgg faaw faaw kon daal ku mbégteem ak sedd xolam nekk ci xam-xam bu am njariñ ak jëf ji yiw
na xam ne kon yàlla baaxee na ko texe gu sax ak mbégte mu sax ak am la mu bëgg faawu faawu